ak biir Bawol nga xam ne dañuy dem ci village yi gën a reculé ay borom daara ñoo fay dem ñii dañuy war sax sareet dem fa suñu demee won leen lan lañ def ci war a def ci élection yi benn mooy farlu teel a jóg boo xëddee ba pare ni ko xale yi di waxee dem wote ji booy wote nga xam ni ngay woteel doo fa indi lu am lu am politique wala ay plaquette wala ay nu mu tuddati. kon bracelet laa bëgg a wax bracelet day dañ. bracelet dañ koy waroo ko dugal ci bureau de vote yi. bracelet pour campagne la. boo paree campagne da nga koy bàyyi sa kër yóbbu sa carte d'identité sol sa yëre bu neutre bu niru nit rek. dem dugg parce que vote bi secret la. soo fa demee ba dee fa ak sa morom salaamaaleykum doy na sëkk ngeen liggéey li ngeen di liggéey dem sécuriser seen vote. loolu mooy suñu liggéey. loolu ñu ngi ciy liggéey di ko xamal nit ñi. di ci dem te loolu ni ñu koy xamale nit ñi ci rajo communautaire yi amul benn mouvement bu koy def. rajo communautaire yi. rajo communautaire ñenn ñoo fay waxtaan ay oustaz yooyu ñooy membre Moddap yi ñooy dem ci rajo communautaire ñii di làkk joolaa ñii di làkk soose ñii di làkk tukulóor ñii di làkk wolof. di wax ak nit ñi ni def leen lii def leen lii. donc foofu la ñu toll. donc ñun nekkuñu ci ay caaxaan nekkuñu ci ay xumba mënoon naa topp président Sonko ci cortège bi. ànd ak moom fu mu yëkkati loxo ma yëkkati fa loxo mais su boobaa lan laay am ci loolu toog ci samay nawle samay mbokki diine wax ak ñoom ni leen lii la ñu programmé. liggéey ñu dégg ko ñoom ay imaam yoo xam ni ay junni imaam a ne seen gannaaw ay association xam ne ay junni moo nekk seen gannaaw ñooñu nga convaincre leen ñu liggéey ànd ak ñun ci liggéey bi man moo ma gënal wala moo gën a nekk sama mission. que di dem di topp ci xumbeel bi donte bañu ma ko am na nag waa Moddap yoo xam ñi ngi ci caravane. ñenn ñi ngi ci caravane bi mais Cheikh Bara Ndiaye ku ko gis xam ne liggéey bi muy def bu remarquable la. bu remarquable la mais loolu keneen def laneen ñu ànd lépp xëttaloo xale yi def yëfu liñ man seen cawarte may leen ko jigéen ñi def ko góor ñi paay mag ñi def ko sëriñ si def ko ba ci chrétiens yi su ñoom Toussaint Manga. dajeeg seen i mbokk catholique. wax ak ñoom ñun loolu lañ soxla ci loolu lañ nekk macha allah. d'accord Cheikh Tahirou Fall sénégalais yu bare tamit aussi ñi ngi faral di génne benn kàddu di ko wax. xaw ma nag lan nga ci tontu waaye tamit aussi jàpp na ni xaw naa feeñ tuuti ñu gis ni daal Bassirou Diomaye dafa doon koo xamante ni xaw na mel na lu moom daal moom ak këru diine yi gëmul. ñu ngi koy wax gëmul këru diine yi. ay affaire tarixaak tamit lan mooy firndeel ni gëmu ko. loolu la doon wax. nee nañ ci doxin bi xam nga man jullit laa ak sikkim bi. lu la ngay dégg. yow yaa ngi am sikkim. kon gëmoo gën bu Diomaye bi de bu Diomaye non sikkim ñi fi am si xam nga nañ bàyyi fontu réew dafa sérieux yore réew dafa sérieux ay diw dafa am sikkim ak diw amul sikkim ak diw dafa gàtt ak diw dafa njuul loolu amul benn sens benn rapport ak mën a doxal réew ak am sellte gi ak set gi su ko neexee na am sikkim moom bu mat 1 mètre affaire am la lu ci yoon nekk lu ci ñaata ni Seydina Mouhamed am loon sikkim Serigne Touba amul sikkim Alaaji Malick Si amul sikkim te ñooñu lañ yaakaar topp leen li ma la wax seet ko ma nga xool ba xam yooyu ay caaxaan la diw dafa am sikkim diw amul sikkim gis nga bu ko neexee am sikkimam ñun su ñoon nekkul ci sikkimam xam nga lu ñu intéressé boppam ak loxoom bu set ak capacité liggéeyam te bopp bi baax na macha allah borom xam-xam la jàng na carrière am bi mu war a jaar bi muy nekk inspecteur bi muy dem primaire ba bi muy nekk inspecteur mës a dugg ci benn classe sa jiituwut ay parents ñoo ko wax donc c'est un brillant ba mu nekkee inspecteur ay moroomam dafa atmeendoo ñaar yi gën a jafee atme mu tànn ci loolu yëpp déglu nañ ko bi mu nekkee biir inspecteur tey jii ñoom Amadou Ba buñ ko xamala woon cuune dañuy taxaw di ko wax kenn yabu ko borom xam-xam la ba ca des mooy set gi gis nga ñun xam nga soxlawuñu ñu naan diw du homme d'état diw mës sa nekk naa kan moo mës sa nekk président ci gaañi kenn mës sa nekk président ku ci nekk président da nga koy daloo président du lu ñuy nekk di ko nekkaat président dañ koy mat xam nga waaw dafa tuutee kii wa yooyu xam nga yooyu àddina bi le monde civilisé ñi naan rafetul ak lu ne ngay dégg le monde bu dee dañoo bëgg ko rafet nañ dem ci miis yi nañ dem ci mannequin yi ñu wut fa président dégg nga su dee dañoo bëgg ku rëy nañ dem ci mbër yi ñu wut fa président yaa ngi dégg suñu bëggee président bu ngand nañ dem ci mbër yi léegi ñu am ponkal moo xam ni kenn du toll ni moom suñu bëggee président bu rafet nañ dem ci mannequin yi Bassirou Diomaye Faye il est beau ñun waa Pastef ñun waa
coalition parce que dañu jàpp ni kii de gisuñu ku ko gën gisuñu ku ko gën a rafet ndax lan mooy taar taar mooy jub taar mooy sell taar mooy xam àddina taar mooy set wax set jëf te loolu mi ngi ci moom donc am na yoo xam ni vraiment débat yoo xam ni man damay reeloo parce que affaire u xale la réew dafa sérieux dañoo war a jël ay nangami junni milliards teg ko sa loxo nga di ko administrer dañoo war a jël suñu armée teg ko sa loxo war a jël suñu police teg sa loxo war a jël suñu gendarmerie teg sa loxo war a jël suñu système éducatif teg sa loxo suñu système sanitaire teg sa loxo suñu diplomatie ñu teg ko sa loxo suñu lépp ñu jël ko teg ko ci sa loxo ci parle au nom des Sénégalais kooku li ñuy xool ci moom ci maanaam moo ëpp doole. ay diw dafa tuuti bu la neexoon kon français yi ni Macron dafa tuuti est-ce que ñoom wax nañ loolu bu la neexoon ñu ni diw dafa sew wala diw yooyu ay caaxaan la dégg nga ay caaxaan la nit yaramam jëmmam ndab li mu def moo am solo kenn moo feeloogul Sonko ci liggéey naa nangami at impôt et domaine kenn moo ko feeloogul ci liggéey naa nangami at impôt et domaine ku gis lu ma def na ko wax moom Diomaye amul keneen ku ko feelu bi ci des mooy li muy woote nañ ko ci fekk si mooy Amadou Ba na déclaré def déclaration de patrimoine. Amadou Ba démb rek lu ne wax na leen ko nee na da ngeen fi nekk naan yéen a nekkoon ak impôt da ngeen seet ak te fekk seetu leen am na yu bari yu mu leen xamal ak tout ça. xam nga moom wax ji moom. xam nga bu Sonko ñëwee yàbbi dóor ko moom it mu dóor ñoom seen xuloo seen këreelu collègue suñoo nekku ci xam nga ñu lu ñu intéressé. moom la ñuy campagne. waaw déglu ma wax la man sénégalais. man responsable man doomu daara xam lu ma intéressé. Diomaye dafay def déclaration de patrimoine ni man lii laa am fii ma toll. ñu xam ni ki ñu dénk suñu réew mi lii la am buy génn ñu xam ni lii la dolli ko bu génnee na def loolu ñi ci des def lépp loolu moo concerné Sénégalais yi mais ñaar ñu bokk liggéey mën nañoo xasante lii ñoo xamaa loolu seen affaire la. mais dama ni ñun li ñu soxla mooy suñu réew mi. loxo yi ñu koy teg na nekk loxo yu set te pour ñu wax loxo yu set parcours ci la bokk mais engagement ci sa kanam ci la bokk su fekkee ñemewoo loolu nekk fi di xasante amul sens ci ñun Sénégal loolu amul sens ñun li am sens mooy nañ def déclaration jàpp nga ni kon Amadou Ba sañul loolu def waxuma ni sañu ko mais na ko def waxuma ni sañu xam nga bu ma ko beraloon loolu nga jàpp ni moom laa visé mais dama ni candidat yëpp dafa mel ni yow ngay bëgg a dugg ci kër gi ay milliards ay liesu xaalis lañ fi teg fu nekk ñu ni la bala ngaa dugg dañ lay visiter ndax xool ndax digaloo dara duggaale woo dara soo nanguwul daa am loo bëgg a def. bien sûr mais nangul ñu visiter la xool bu ñu xoolee gis ni yow kat sa portable nga yoroo benn billet soo duggee ci biir boo génnee yor xaalis bu fees fii doo wax ni lii maa ko moom maa ko fi duggaale. da ngay wax ni dañuy wax ñëpp dañuy d'accord ci ni fii nga ko jëlee ci biir kër gi. dégg nga léegi yow boo duggee nanguwoo ñu visite la yaay kër loo bëgg a def booy génne da nga war a nangu ñu visite la. c'est-à-dire loolu rek la déclaration de patrimoine loolu lu simple la mooy yow mii yaay kan loo am foo toll. bu doon ñun dong ñu toog suñu kër nekk suñu roq duñu def déclaration man kenn du ma laaj déclaration parce que yoruma responsabilité bu ma koy tax a def. mais soo naree yor yëfu réew mi responsabilité yor suñu xaalis di ko doxal da ngaa war a ñeme débat boobu mais débat wu diw dafa lii man boobu débat du sama débat. jërëjëf Cheikh Tahirou Fall l'émission tire à sa fin dañ lay bàyyi sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj mooy sant leen gannaaw ba ma leen sante waaye itam maa ngi ñaax sénégalais yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ñu xam ni benn occasion historique moo am pour defar réew mi occasion historique mooy loo xam ni depuis 1960 amuñu ko depuis 1960 le peuple sénégalais mësul jóg ay partis politiques ñoo doon affronté ci terrain bi tey c'est le peuple sénégalais li la koy firndeel mooy li ñuy tuddee parti Pastef ak coalition Diomaye le peuple sénégalais ñoo yëkkati seen xaalis di ko dundal te mësul am politiciens yi fi daan mas a nekk dañ daan yëkkati seen xaalis di jox nit ñi tey nag nit ñi ñoo yëkkati seen xaalis di ko jox Pastef pour lan parce que dañu adhéré ci projet boobu léegi nag
jaar-jaar yi bari na waaye lenn rek moo des pour àggale liggéey bi mooy xeex li mujj xeex bi mooy lan ñi am carte ñu sàmm seen carte ñi jëli carte dese sax bu ñu tàyyel ñaari fan ñett yi mënees na cee jëli carte waaye boo jëlee sa carte nga góorgóorlu ba dem voté ji fexe ba vote bi am njariñ vote bu am njariñ ni ñu koy defee mooy booy dem ca vote bureau de vote ya bul yóbbaale dara luy wane bokk ci parti dara luy wane bokk ci parti dégg nga bracelet yeeg t-shirt yeeg écharpe yeeg cap yeeg yooyu loo xam ne dafay wane bokk naa ci parti sàngam bu ko def denc ko ca kër ga sooy dem meeting mën na ko yóbbu mais denc ko ca kër ga booy dem di voté ji boo demee itam nga voté ci dal teel a dem fexe ba xool consigne ni ñuy wotee jël enveloppe jël kii carte yi tànn bu Bassirou Diomaye Faye mooy borom sikkim bu jekk bële moom dong nga ko ci am nag ñu ci kenn ci am as cikkim te matalewu ko as cikkim te matalewu ko waaye borom sikkim bu jekk bee mooy Bassirou Diomaye Faye dugal ko ci sa enveloppe bul coller enveloppe bi bu ko coller da ngay jël enveloppe bi noonu dem ci bañ gàcce gi roof ko ci paxum urne boobu mooy kees googu ñu defal ab bën nga dugal ko ci soo ko ci dugalee yeneen ya ca des bu la neexee nga sànni ko bu la neexee nga yóbbu sa kër jaay laxase caaf waaye bu Diomaye bi moom